auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. xisa bii nag benn dof la woon, waaye nag dof bu am xam-xam lool. mu fekk benn bis nit ñi di julli, fekk imam bi ñëwut. mu bëgg a yëg ci kaw minbar bi ñu koy tere. am benn kilifa ku fa nekkoon ne leen bàyyi leen ko mu yëg. ci noonu dof bi daal di yëg ci kaw minbar bi. ba mu yëgee ci kaw minbar bi nag lii la xutba woon. mu commencé wax ne alhamdulillahi alladi xalaqakum min ithnayni wa qasabakum qismayni fa jacala minkum agniyaa li tashkuru wa jacala minkum fuqaraa li tasbiru fala ganiyukum shukra wala faqirukum shabru laanakum allah jamian qumu ila salatikum ayyuha almunafiqun. dane maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo leen bind jëlee leen ci ñaari nit muy maam Aadama ak maam Awa. def leen it ngeen di ñaari xaaj. mu def leen ñaari xaaj, ñii mu jox leen xéewal, ñii nag mu xañ leen ko. ñii da leen jox xéewal pour ngir ñu sant ko, ñii mu xañ leen xéewal ngir ñu muñ. ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ñu riis ñi sant ñu yàlla, waaye it ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu ñàkk ñi muñuñ. kon nag yàlla leen yàlla rëbb yéen ñépp. jóg leen ñu julli, jóg leen ci julli gi yéen naafiq yi.